ma ñëw masa ma ñëw Sëriñ tamit kay na amee man xaar si mag Seynabou xam nga nu ma fecciloo waaw sama rakk ji ndeysaan Peulh dafa baax dëgg la Peulh dafa yaru dëgg la Peulh borom xol bu set la billaay wallaay tey bu ma amoon lépp danga koy def ci sa bis bii parce que leer alxuraan parce que kenn ku nekk ci ñun mos naa am bis nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw teewal dëgg la boole ko bi jël sa xéwal bi ci def amul kenn ku nekk ci ñun ku mas a xew ne te Peulh ñëwul lu ci sa bés. dëgg la de boole ko jël alalam di ci def. billaay. Peulh boo déggee léegi ñu naan rek dafa naqari bi rek. da nga koo xamul réew mi ku baax naqari bi rek ku bañ ku la yegg da ngay naqari bi rek. dañuy jaawale nit ku am personnalité bàyyi valeur ak nit ku naqari bi rek. wolof naa ne dëkk ci gaar taxu ko bari gàllu bu wàcc ku ne am na foo jëm dafay wàcc diggu géej nag faalewul ndoxu taw de tey gis naa fi teg bu ne tey mu teewal la ci sa bis yomb xew le luy ay si luy ay maas yomb na waaye luy nit ñi moo yomb te tey ay nit ñu bari ko leen laa fi gis yàlla ak seen jikko ak jikko sopp wax naa ko ba léegi nee naa ko loo am ci réew mi jikko ju rafet moo la ko may yàlla la yàlla defal ca Peulh sama rakk la man sama diggante moom dafa yàgg muy sama rakk ñuy waxtaan ci lu bare bari nee naa ko lu mu mën a tourné téléphone yi sax mën a tum bari ndax léegi da ngay fii da ngaa nekk ci sa biir néegu kër te moom benn côté dama ko naw Peulh bi mu amee borom kër ba léegi pour nga jot ko téléphone sax problème la amul jotu kenn jotu soog rek laa am borom loolu nag bu fa jógee mu yàlla la yàlla fan ca man foofa ban année laa gëj a fecc mais tey bi ma nee do rek sama xol sedd moo tax ma jóg tey bésu métier looloo ma njëkk a jàpp Babacar Diop jërëjëf ana ndaw si doon wéy kaay nii damay ragal gars yi teg ko ci télé bi mais ni dum ndaw si fecc bii tey kii li mu way tey ci baadoo la xamul yii la noo kii réew mi bii xewati nekk danga ko war a woo dëgg la noo ci dóot noo ci dóoti sax ak tëgg katam bi asalaamaaleykum Dakar waa Pikine maa ngi leen di nuyu di leen jégalu di leen ñaanal yàlla bés bi yàlla na ko yàlla jëmbal doom ji yàlla na ko yàlla def moom l'islam sox yaa ak say famille yàlla na leen yàlla xalaat ko fi boole ko fi tool ma ànd ak sama gars yu baax yi ñu jógee nag ba Kaolack Sada jàmm gën ak Assou Diago di soppee Serigne Fallou te ànd kooloo damaa bëgg nag sama numéro ngeen jël ko dugal ko ci réew mi ñëpp gis ko ngeen jàppale ma ak ngeen jàppale Serigne Fallou soppee Serigne Fallou numéro bi 76 788 54 79 Oumba Sène tubaab fa kàlla macha allah di sant waa après bi 76 788 54 79 soppee Serigne Fallou Kaolack Sada jàmm gën tubaab fa kàlla macha allah di la sant yow kenn gënu la bay balla
dangaa baax hélas demal ma ci Baye Balla ma wax ci moom ndeysaan lu réew mi di joom loolu la Wow.